asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi nga xam ne ñoo ngi ñuy déglu ñu nekk ci xuraasul iraada yépp ñoo ngi leen di nuyu di laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram di ñaan yàlla suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Beneen mbokk jóge na fi muy Ahmadou Iyane Thiam. Seere ci ki nga xam nag mën naa nekk, waaye ki nga xam ne dégg nga am ci moom kooku booy seere ci moom ñaanal ko yàlla rek ngay mën a def. waaye Ahmadou Iyane Thiam suñu mag la woon, suñu baay la woon. Ahmadou Iyane Thiam moom moo formé woon union culturelle musulmane, àndoon ko ak ku ñuy wax Mouhamadul Hadi Sall muy mbokkam ci côté ndeyam, defe naa ne doomu bàjjanam la. àndoon ko ak ku ñuy wax Omar Dayman Dieng mu doonoon boroom xam-xam bu mag nekkoon Ndakaaru. Adja Rose Baas ci la bokkoon, mooy jigéen jooju ñu defoon mu yor musóor gu gudd gi ci 5000 francs yi yees yi fi njëkkoon a xew te ndaw su musóoru nekk ca, kooku mooy Adja Rose Baas. al ustaas Malick Thiam ca géeja wayoon ca la bokkoon. al ustaas Seen mu dëkk Kirène te léegi mu nekk Maroc ca la bokkoon. al ustaas al ustaas Aïssa Loum mu nekk fii léegi Mbuur doon ilimaan ca la bokkoon, ca suñu far ba woon ca géeja way. Cheikh Sidi Gueye Cheikhub Xaadiru Kuntiyu ca la bokkoon. Alaaji Seexu Caare ca Almenko ca la bokkoon. Baye Cheikh Ngom chef de quartier Touba Guédiawaye ci suñu faro ba la bokkoon, ak Baye Alioune Gadiaga ak yeneen i mag yu ma xamul, ak jigéen ñu bari ñoo xam ne xamatuma leen ndax fanweer ak ñaar dafa yàgg. waaye man maa nekkoon seen secrétaire général ci section bi nekkoon Guédiawaye. Ahmad Iyane nag moo fi njëkk a def tournée ci Sénégal ba mu daj, di wax jaar-jaari mag ñi. def na ko ci Serigne Touba, def na ko ci Seydi Hadji Malick, def na ko ci Cheikh Omarul Foutiyou, def nañ ko ci ay kilifa diine yu bari yoo xam ne ci Sénégal gii lañu nekk te liggéeyaloon yàlla suñu boroom ba samp fi diine. Ahmad Iyane Maroc la jàngee ci li ma foog, ndax li ma déggee muy waxee moom dafa mel ni ki foofu la jàngee. ma sekk mbaay fàttewuma la, ma sekk mbaay woon ci Guédiawaye itam nga xam ne moom amoon na doctorat ci falsafa ci la bokkoon. Ahmad Iyane nit ku yàlla may la woon. Ahmad Iyane ku ragal yàlla la woon. Ahmad Iyane ku am xam-xam la woon. Ahmad Iyane ku bëggoon a boole lislaami Sénégal gépp la woon. Ahmad Iyane ku diine yi nit ñi ñoroon la. ginnaaw bu yàlla wiyee Ahmad Iyane bu ma yeboo ne li tax man ma xam Gandigal Ahmad Iyane Thiam ci la bokk, ndax dañoo amoon benn congrès bu ñu doon def Kaolack ca fa ñuy wax kër ak jaaykat yi, chambre de commerce bu Kaolack. ñu jógee Dakar di dem Kaolack. dem googu ñu doon dem Kaolack nag taxawoon naa fi ci Gandigal, wàcc fi julli fi tàkkusaan, gis fi ay nit, xamante ak ñoom. xame boobee moo continuer sama xel di nekk ci Gandigal, sama xel di nekk ci Gandigal ba yàlla def mu ubbi fi daara, teg fi nit, sama xel di nekk ci Gandigal ba foofu ma ñëw dëkk fi. waaye sama yoonu Kaolack ak Ahmad Iyane ci laa gën a xàmmalikoo Gandigal ba ma gënee nekk xale nag, te gaa yi def xuruj daanañ jaar te fekk yi def nusra, masoon nañoo dugg ci ruq bi, waaye booba temps kër yi dañoo soree woon.
waaye xam gi ma xam cadre Gandigal ngi daal maa ngi ko gën a xamee ci jamono ji fi Ahmed Iyane Thiam jaaree di dem Kaolack ñu di fa defi benn congrès ci union culturelle musulmane. Ahmed Iyane nit ku yàlla may la woon moo kuñ doon wax ma sekk mbaay mu dëkkoon Géejawaay. Ahmed Iyane ba ñuy dem xatar dañ defal leen délégation boole ca oustaz ma sekk ca Géejawaay. keroog bañ demee xatar ñoom ñaar ba jàkkaarloo buuru xatar dañoo wax ak moom di wax ak moom ba buur ba summi jaaro ba mu soloon ci loxo bi solal ko Iyane muy daali ko Sénégal. maanaam ci arab yi ñu doon waxee ak moom ak xam-xam bu sell bi ak yeewu gi ak matale gi mu matale day wax ak moom di wax ak moom ba buuru Koweït summi jaaro bi solal ko muy daali ko Sénégal. buuru xatar la woon du Koweït xatar la woon kon kooku lu toll ni buuru xatar kum summi jaaroom jox la ko takkal na la médaille loolu doy na ab seere. amaa nag coono bi mu doon daj ci réew mi ak boole gi mu doon jiima boole jullit ñi ak organiser gi mu doon organiser wàllu korite gi bëgg ñëpp ànd doon benn te mu jafe lool ndax kenn ku nekk bëgg ne man rek ay man kenn ku nekk bëgg ne man maay wax ñëpp dégg su fekkente ni samay wax du moom la ñuy dégg ma beroog sama waxi bopp ut sama mbooloo. loolu Ahmed Iyane xeexoon na ci ba daanaka mu gañe ko. ku fiy nekk nag ba faw da doo fi jóg amul waaye nag maa nan sax min ayatin aw nunsiha illa naati bi xayrin min a aw misliha. yàlla nee na kiimaan guma dindi ndax aaya kiimaan lay tekki mën naa tekki nag kiimaan ak alxuraan mu di laaya comme xul walaahu ahad allahu samad ay aaya la waaye aaya itam mën naa tekki ay jëmmi doom aadama yoo xam ne dañoo nekk aayatun min ayatillah. baana li kulli man la u wilaaya kaw nii li xaaliqil baraaya aaya foofu laa xamee ne nit dana nekk aaya. yàlla nag nee na amul benn aaya boo xam ne dinañu ko nasaxal mbaa ñu fàtte loola ko lu dul ni mën nañoo indi bu mel ni moom mbaa bu ko gën. noonu yàlla mane loolu nag ci aayaatam yi yàlla nañu ko defal ci Ahmed Iyane bu ñu mënta am bu ko gënit yàlla ñu yàlla indilaat beneen aaya min ayaatillaahi bu mel ni Ahmed Iyane. yal na yàlla jéggal ko yal na yàlla yërëm ko yal na yàlla xare ko àjjana yal na yàlla dajale ko maamam ji nga xam ne ñi samp diine lislaam fii ci Sénégal ca la bokk. Ahmed Iyane Tafsir Massamba mooy maamam mosoon naa fi wax histoire bu demee noonu. Tafsir Massamba moo meññ Seydi Hadji Malick. Tafsir Massamba moo meññ Cheikh Omar Foutiyou. Tafsir Massamba moo meññ Maam Abdoulaye Niass. Tafsir Massamba moo tarbiye Maam Maram Mbacké. foofu laa mën a yem waaye Tafsir Massamba ñi mu bokkal bari na. Tafsir Massamba ñi mu bokkal bari na lool. niiw na nga gis nit ku yor pénc tabax juma di yëkkati kàddoom di wax nit ñi di ko dégg nga xool ko ci côté ndeyam ak baayam lu sori te gisoo fenn foo xam ne ku Tafsir Massamba jur dana fa nekk. niiw na ci Sénégal niiw na laa wax ci Sénégal ñàkkut nag waaye niiw na. kon liggéey boobu su ko Ahmed Iyane yoree ba tey yàlla jële ko fi ci kaw ak mag ndax doonatul gone yal na yàlla xaare ko àjjana yal na yàlla yërëm ko yal na yàlla yàggal sarax xam ci suñuy loxo ñun ñëpp yi ak ci xale yi nga xam ne ñoom la fi bàyyi. dama xamul Guy Senghor Touba Guy Senghor la ñuy wax xawma nu quartier ba tuddati këram googu nga xam ne Sara fa la dëkkoon ak yaayam daa nañ fa dem jóge Géejawaay di ko fa fekk. daa nañ fa daje lu yàgg di ko fa fekk ci wàllu yëngatu ci union culturelle musulmane. kon bëgguñoo guddal waaye kooku mooy Ahmed Iyane ci lu mutul asakay li ma ci xam ndax fukki at ak benn nekk naa ko Géejawaay nekk ci union culturelle musulmane mënuñoo netti leen loolu lépp ak jaar-jaaram ci yuñ xam ñun te liñ xam lu tuuti la ci ay jaar-jaaram. yan yàlla teg ko ci njub yan yàlla teg ñu ci sellal te
te itam yal na yàlla yóbbu ko aljana ja gën a kawe bi jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam